jëfal nañ leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bii di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabar yi dañu koy door rek kaddu yi nga xamante ne rek avocat bi di Cheikh Khoureyssi Ba daal dina koy yëkkati moom mi nga xamante ne rek nekkoon na conseiller bu Ousmane Sonko daal dinay def ab sortie rek jaarale ko ci page Facebook am niki tey ci suba nag ma ngay sàkku ci autorité rek ñu daal di nag yóbbu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci nguuru ko Macky Sall yóbbu leen ci yoon nee na daal nañu ko def te mbir mu nu mel nag ma ngi koy sàkku ñu amalee ko ci nu mu gën a gaawee mu bañ a am xaj ak seen niki tey ci altine ji nag yemoo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril ci atum 2024 nee na nag Sénégal dafa mel ni rek dafa tourné page ñeel langum politique bi waaye nag départu Macky Sall bi nga xamante ne rek niki 2 avril la woon ak ki nga xamante ne jamono ji moo nekk ci bopp nguur gi mu nekk ab duo boo xamante ne rek nemmeeku nañ ko kii di président Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko moom nag wanul benn yoon ay kàddoom ci compte Facebook am ma ngay sakku ci état bu Sénégal nag mu daal di def liggéeyam bu ko defee rek justice ndax ñu daal di koy rendre waaye nag violence yi nga xamante ne rek nemmeeku woon nañ ko fii ak lépp loo xamante ne rek dafa ñeel régime bi jàll nag ak yenn accusation yi ak détournement yeeg luubal yi faw rek ñu daal di koy yóbbu fa mbaxana doonee benn moom avocat bi nag nekkoon conseil bu Ousmane Sonko daal dina yëkkati ay kàddoom rek jagleel ko pouvoir Macky Sall bi fi nekkoon ne la nag dinañu miim dinañu sos waaye nag faw rek ñu weer leen ba noppi rek yóbbu leen nag fa mbaxana doonee benn buñ am ci ñoom benn yërmande naam ñoom ci seen jëmmi bopp rek ñu ngay woy nag di résister ak fen ak sos di kaddu yi nga xamante ne rek avocat bi daal dina koy yëkkati ne la nag xaalis bi nga xamante ne moom moo daal di des rek jamono ji nag nekk na mbir moo xamante ne rek faw ñu génnee ko ba noppi rek raxas bu baax ci lu mu gën a gaawee ba tey rek la mu daal di xam ne nag mu ngay woo nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy sénégalais yi rawatina sénégalais yu bëri nekk ci réseaux sociaux yi nga xamante ne rek jamono ji yàkkamte nañu lool rek ba ñu teg responsable yi nga xamante ne rek ñoom ñoo lubal suñu alal waaye nag idée bu nu mel nag ginnaaw bu ñu ko defee public rapport Cour des comptes yeeg contrôle yi ak leneen yëpp nañ am ay preuve yoo xamante ne rek bu ko defee dinañ leen mën a daan ne nag jamono ji autorité yu yees yi nag ñoom ci seen jëm bopp defaguñ seen réaction waaye nag ma ngay woote ci nu mu gën a gaawee rek ñu daal di xamal lii di pouvoir bi ci jëmmi boppam rek mu daal di def action yoo xamante ne yu am solo la bu ko defee rek ñu daal di leen topp ñoom ñi nga xamante ne rek ñoom la ñuy jàpp ne ay sorcières lañ bu ñu ko politiser waaye nag na concerné nag jamono ji opposition bi ne na nag nañu demee xel ak ndànk-ndànk bu ko defee rek ñenn citoyen ci seen jëmmi bopp rek ñu toog di xaar ay action yu concrète jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir mën a amee ne xibaar